jëf jërëjëf sëriñ Abdoulahat Ñang macha allah ci taxlixaat yi nga xam ni def nga ko ci ginnaaw waxtaan wi nga xam ni waxtaan wu am solo la te sëriñ Fallou Bousso Hassan doon ko amal ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp di ci jiital kilifa jataay bi nga xam ni nanu ñaanal sëñ Modou Xaban moom Cheikh Mamadou Fadal sëñ Fallou nanu sëriñ bi ñaanal waaw nanu tàllal sëriñ bi ñaanal Mbàkke sëriñ Mouhamadou Xaban Mbàkke ibnu Cheikh Mamadou Fadal kon tàllal leen sëriñ bi ñaanal nu na ñépp tàllal te wax amin Cheikh Mouhamadou Xaban Mbàkke amin yaa rabbal alamin amin jërëjëf Mbàkke yàlla na nga fi yàgg te wér Mbàkke jërëjëf Mbàkke jërëjëf jërëjëf Mbàkke jërëjëf kon mbokk yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbàkke mu yàgg fi te wér ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim gi yépp di sant yàlla bu baax it ci bis bi nga xam ni waxtu wi daaw noo ngi fi woon waxtu wi ren it fekkaat nu fi nu ci sant yàlla bu baax di ñaan yàlla nañ ko teewe déwén di siyaare bu baax it mbooleem kilifa yi nga xam ni ñi ngi ci jataay bi bu ñu tuddee sëñ Modou Xaban mii nga xam ni mooy yeewiku noonu ibnu Cheikh Mamadou Fadal di ñaan suñu borom guddal aw fanam te yokk wéram fas yéene yëkkati kàddu muy kàddu présentation ci turu sëriñ Fallou Bousso mi nga xam ni moo jiite woon liggéey bi ànd ko ak mbooleem ay rakkam ak i doomam waaye ànd ko itam ak mbooleem mbokki taalibe yi ci turu ci ndigalu sëriñ Alxaaji Bousso mii nga xam ni bis bii ñuy def ci ndigalam lañu koy amale ginnaaw bu mu jëlee ndigal ci kilifa yi nga xam ni ñoo nekk ci digganteem ak sëriñ Touba bis bi nag nekk bis boo xam ne bisub sant la boo xam ni seen waajur wa moo ko taxawaloon sëriñ Abdou Kharija Bousso muy bisub sant sëñ Touba mu bàyyee leen ko dénkoon leen it nii nañu koy wéyal ginnaaw bu ñu ko gisatul bis boobu nag noom it lépp luñ ci war a taxawee ci yokk ko ni ko sëñ Fallou Bousso Assane waxe léegi def nañ ko muy fa ko sëriñ Abdou Kharija Bousso bàyyi woon ku xool bis bi xam ni yokk nañ ko waaye liñ ko yokkee it mooy alxuraan ak xasida waaye liñ ko yokkee it mooy salaatu ala nabi ak bernde kon ñuy ñaan sëriñ bi yal na nga ko yàgg jiite mboolem ñi ngi ko bokkal yàgg koo ànd ak yow ci sa ginnaaw waaye mboolem mbokki taalibe bi itam taxawaay biñ ci amit ñu yàgg ko cee taxawee kilifa yi fi teew ginnaaw bu ma tuddee sëñ Modou Xaban Mbàkke ibnu Cheikh Mamadou Fadal sëriñ Abo Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal xalifa Cheikh Mamadou Fadal yal na fi yàgg te wér wax nañu ni yónnee na fi daaw dafay ñëwoon teewal fi boppam waaye ak njabootam itam ñu ngi ko ànd ak mbooleem kër gi sëriñ Cheikhouna Mbàkke moom sëñ Abo ñëw na fi sëriñ Galas Mbàkke itam moom sëñ Abo mi ngi nii toog di rakkam ak mboolem ay rakkam ñoom it yal nañ ko yàgg ànd ak yéen ñu yàgg koo ànd ci barkeb sëriñ Touba ak mboolem njabootu Cheikh Mamadou Fadal gi yépp ñoom it luñ ci war a taxawe nañ ko ci waa kër sëriñ Afia Bousso ci njiital sëriñ Afia Bousso Thierno ñoom ñépp teew nañu fi teewal fi sëñ Alxaaji Fadilu Bousso xalifa sëriñ Afia waa kër sëriñ Amdi Moustapha Bousso ak mbooleem njaboot gi yépp ñoom itamit teew nañ fi waa kër sëriñ Massamba Kandi Bousso
ak mbooleem njaboot gi ñoom ñoom it teew nañ fi waa kër sëriñ Mbàkke Bousso ci njiital sëriñ Omar Bousso mii xalifa sëriñ Mbàkke Bousso moom it ñi yónnee nañ fi ay kilifa yoo xam ne ci kër ga la ñu bàyyi koo ñu teew fi teewaay bu rafet sëriñ Cheikh Bousso ak sëriñ Fallou Bousso Assane ñoo leen fi teewal sëriñ Xaadim Ñang ak mbooleem jabatu waa kër sëriñ Afe Ñang ñoom ñëpp it teew nañ bokk na itam ci ñi fi teew ci kilifa yi sëriñ Touba Silla ak mbooleem waa kër soxna Mariama Kunta moom Cheikh Mamadou Fadal teew nañ fi sëriñ Jili Bousso ak mbooleem waa kër sëriñ Massamba Fati Bousso ñoom ñëpp itam teew nañ fi sëriñ Basiru Bousso moom sëriñ Mbàkke Kandi ak mbooleem njaboot gi ñoom ñëpp teew nañ fi sëriñ Baara Bousso xalifa sëriñ Saa Bousso ñoom ñëpp teew nañ fi di nuyu bu baax sëñ Abo ak sëñ Moustapha Bousso male moom sëñ Ahmadou Xarija Bousso ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaanal ñoom it yàlla yàggal leen fi te wéral leen sëriñ Fallou nag wax na ni ci turu sëriñ bi ak mboolem njaboot gi ñu ngi sant bu baax di ko seereel mboolem njabootu Cheikh Mamadou Fadal bi waaye di ko seereel mboolem taalibe yépp muy sëriñ Abdou Karim Mbacke ibnu Cheikh Mamadou Fadal wax na ni lépp lu mu leen war a taxawe ci bis bi rawatina baas yi ci biir kër géeg yi ci kaw ak yépp wax nañ ni sëriñ Abdou Karim moo ko fi yónnee nu koy sant bu baax di ko ñaanal Mbacke mu yàgg fi te wér mbooleem Mbacke ak Mbusoobe ak Afe ñépp wax nañu ni sant nañ leen gërëm nañ leen mbooleem daayira yi ñi ne ci biir réew mi ak bitim réew rawatina nag jànkatu alxuraan yi ak jànkatu xasida yi ñoom ñépp it nee nañ sant nañ leen gërëm nañ leen kon su ko defee ni ñuy def rek mooy tàmbali kàddu yi di sant itam mbooleem bokk yi sëriñ Ibrahima Bousso sëriñ Bousso be ak sëriñ Saa Bousso ñépp wax nañu daal cant yi daal ñi ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di sant mboolem taalibe bi yépp xam naa li des ci kàddu yi bu ñu ko yëkkatee kilifa yi ñu ko war a jox bu ñu leen ko joxee insha allahu rabbi bu ñu yëkkatee kàddu danañ ko jotal kon sëriñ Modou Lo la ñuy jox kàddu gi muy kàddu taalibe yi mboolem taalibe yi aju ci kër gi sëñ Modou Lo mooy wax ci seen tur kon sëñ Modou bismillah mën nga jege si nii am na itam ni ñu ko daan defee benn xamle boo xam ni bu am solo la boo xam ni mboolem njaboot gi ñoo ko taxawee woon insha allahu rabbi danañ leen ko indil ci kanam balaa kàddug sëriñ bi di jibit am na xasida boo xam ni ñoom ñiit ñoo ko defoon ci sëriñ bi insha allah danañ ko biral xam naa guddul lu ci nekk rek ay minute la kon sëñ Modou Lo bismillah auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñi ngi ñaanal sëriñ Muntaxa Basiru mu yàgg fi lool te wér ba lépp li mu yéenee liggéeyal sëriñ Touba mu def ko ci tey ak bakkanam tañ ànd kook moom di ñaanal sunu kilifa gii toog muy sëriñ Alhaaji Bousso ak mbooleem njabootu sëriñ Ibrahima Bousso gépp ak mbooleem Bousso bi gi ñépp sun boroom guddal seeni fan te yokk seen wér ba liggéey bii nga xam ne seen waajur wa dénkoon na leen ko te nekk ci taxawaay bi nga xam ne moom la leen ko dénke woon taxawaay boobu yàgg lool ñu jox ma nag ndigal loo xam ne du luñ sañ a gàntu waaye lu diis la ci ñun ndax boo taxawee ci ab jotaay di wax ak ñoo xam ne tolluwu leen niveau nga wax ci ñoom dana jafe waaye nag laxasaayoo baatum ndigal bi rek
ndax mu def yomb ci ñun. gannaaw bi ñu nuyoo sëriñ bi ñu ngi wax ci kàddu sunu kilifa sunu jëwriñ ki nga xam ne moo ñu jiite ci kër gi muy sëriñ Amar Diop ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi ñépp kaw ba suuf. du ñàkk nag ñu jukki ci ay tur yoo xam ne ñi ngi ci biir baas bi toog ñooñu ñoo yóbbaale ñi nga xam ne ña nga ci yeneeni réew wala ñu nekk ci yeneeni dëkk. kon bu ñu tuddee sëriñ Amar Diop dañ ciy teg sëriñ Pape Diop mee toog teg ci sëriñ Jibi Diop ak sëriñ Malick Diop mee ca wet ga ñëw ci sëriñ Kabou Gueye ak sëriñ Miggi Sey Mële ak mbooleem njaboot gi yépp sëriñ Ablaye Kebe ma nga nee toog ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom ci liggéey bi. bu dee ci ñi nga xam ne ñoo leen accompagner ci liggéey bi buñ tuddee soxna Aminta Kebe ak mbooleem xarit yi ak soppi yeeg wëllëre yi dana yóbbaale ñépp. loolu nag li ñuy waxoon daaw rek la ñuy waxaat ndax cant moom mënut a weesu cant. sëriñ Amar Diop nee na sëriñ bi mi ngi lay sant te di la seeral ay kàddu yoo xam ne mook ñi bokkal liggéey bi la concerné. kàddu yooyu mooy yan nee na ñi ngi ko booleel mu nekk seen jëwriñ sant na leen gërëm na leen ndax bu fekkoon ne li nga leen booleek ñoom xamuñu ko mu ànd ak ñoom dana jafe lool. waaye yombalal nañ ko lépp ndax ñii ma tudd kenn ku ci ne am na njaboot goo boot te njaboot ga nga boot heure bu seen kàddu jógee moom mi heure bu kàddam jógee du jar sax ñoom ñee seeni kilifa seen kàddu di jóg ndax xam na liñ bokk xam na li ñu war a def ñu tege ca. ci kàddu yooyu danañ ci dugal sëriñ Alaaji Lo ndax bokk na ci jëwriñ yi nga xam ne mook sëriñ Amar Diop mii ñoo ko séq ak mbooleem ñi ko séqal ñépp. nee na bis bii li tax duñ ko yemaleeg benn bis mooy sëriñ bi da leen koo dénkoon ci ak nekkam mu nekk yitteem ñu doon ànd ak moom di ko dund ak moom ñu gis importance bi mu joxoon bis bi ak yëg-yëg bi mu joxoon bis bi ak mu xam ne képp kuy dund ci suuf ak koo mën a doon sant sëriñ Touba farata la ci yow moom mu jël ko ne bu ma kenn defal benn bis budul bisub sant sëriñ Touba ndax jàpp na ne lépp lu mu am rek sëriñ Touba ko jox. foofu la tënku woon ba tax bi mu fi jógee loolu la digal njaboot gi yokku ci dara bisub siyaare Poroxaan bi la dénkaane ak bisub sant sëriñ Touba bii ñaari bis yooyu rek la fi dénkaane. kon nee na bu ngeen ko wutoo yéena ja sëriñ bi amoon mu gis ngeen am ko ñoom it lii seen yitte te jàpp ne mooy faj seen aajo biir ak biti mooy li ngeen bëgg ñu ànd kook yéen taxaw seen wet ba lépp loo xam ne bëgg ngeen bis bi àgge fa noonu ñu doxe noonu. kon nee na ñoom ñi ngi leen di sant bu baax sant goo xam ne am na tàmbali waaye amut ab yamukaay ndax kat képp ku lay liggéeyloo ci sëriñ Touba daf laa bëgg a dimbali te liggéeyloo googu ngeen leen di liggéeyloo ci sëriñ Touba gis nañ ne ñu ngi ciy dimbandiku ndax ku demul àllarbay sëriñ Touba dem dimanche fi raw na. kon nag ndokk ñoom ba ngeen leen tënkee ci liggéeyal sëriñ Touba liggéeyal sëriñ Touba mooy bis boo xam dañ koo tënk ci sant sëriñ Touba. kon loolu moo tax ñoom ñu am ci mbégte bu wér tey duñ jóg ci di ci am mbégte lépp lu bis bi jaral na leen ko ñoom ñii. sëriñ Modou Mbaye Guèye ñi ngi koy sant bu baax ndax taxawaayam ci fasante gu mu fasante kóllëre kër gi ñépp teg nañ seen bët ndax daayira ba mu tàmbalee yàgg na ba fi sëriñ bi jógee léegi mu yàgg waaye dafa mel ne waxtu wu ne kóllëreem ak sëriñ bi day gën a bees tàq
comme ni ko sëñ Ablaye Kébé may waxee démb barki démb bi ñu jébbale ne mi ngi ñaan sëriñ bi ne ko kóllëre gi mu fasante woon ak sëriñ Abdou ba keroog mu fiy jógee buy fi jóge yóbbaale ko kon sàmm kóllëre ñi nga xam ne ñoo bokk nag sëriñ bi koñ bi ak dëkk bi ñi ngi ci def luñ man waaye dama jàpp ne sëriñ Abdou Kharija lépp li koy waay di lebal sëriñ Touba xam nga ki nga koy lebal ndax moom de ak taalibeem kenn nattabli ko woon lépp loo xam ne mas naa jógee ci kàddug sëriñ bi tànk loolu saafara wut duutu am jàmm mukk ñun ñëpp am nañ seede man de toog dama ak moom ba tàyyi mu ne moom sëñ Modou ma ne ko Mbàkke Moustapha ma ne ko Mbàkke mu ne ma lu dul ak taalibe bu ko ñëwee nit loolu moom làmmiñam ak sama nopp bu dul benn du ñaar lu dul ak taalibe bu ko ñëwee nit kon ñi ngi sant yàlla bu baax a baax di sant mbooleem dëkkandoo yi ndax bi bis bi tàmbalee ba léegi ñoom ñépp kenn ku ci ne bàyyi nga sa yitte suba ak ngoon bëccëg ñëw ànd ak ñun bis bi ba mu egsi fii kon bépp jéegu bu ci waay yëkkati yàlla na suñu borom def muy sa pajuk aajo saahir wa batin du gudd ndax ni ñu ko waxee woon ëpp na lii waaye xëy na mata di ko koy wax la ñu ngi sant yàlla bu baax di ñaan suñu borom kilifa yi ngeen ñaanal ñu ni ko sëriñ bi waxee léegi ñu doon ay taalibe sëriñ Touba xaqan yoo xam ne sëriñ Touba day nangu sunu taalibe te dara bañ koo yàq wasalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare te di leen baalu àq njëkk ñuy tàmbali sunu waxtaan jataay bu tedd bu sell bu mel ni kilifa yu sell yu nekk fii ci jataay bi laaj na ñu saraxuwaat leen ñu dolliwaat ñaan sun kilifa yi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko ndax loolu rekk lañ dese sunu diggante ak ñoom te barab bi bokk ci barab yu tedd yi nga xam ne yaakaar nañ fi ak ñaan ñu fasaale ci mbooleem jullit yi fi bàyyi ko ki ci bees muy Cheikh Moustapha moom Cheikh Saliou ak sëriñ Bassirou Anta Niang ak sëñ Modou Mbenda xalifa général bi Baye Fall yi ak sëriñ Sidi Mbacke mi nga xam ne doomi sëñ Amet guy mbind ak rakkam moom itam du fa bàyyi ko moom itam fan yi ñu fas ñaan jàng Faatiha bu sell ju ànd ak bismillaahi rahmaani rahiim ak fukki Ixlaas ak benn ñu ñaanal leen yàlla njéggalu sun borom ak yarmaane wàcc ci ñoom ak mbooleem julli yam fa fekk ak yeleen fay xala fekk ëllëg yëpp ñu noppi ñu door di àggale waxtaan wi waaw ak soxna Sooda Mbàkke moom itam ci ñaan gi la bokk di mag ci sëñ Cheikh Guédé xam ne moom itam ku bokkoon ci daan taxawee bis bi la xam naa looloo ko gàllankoor ak sëriñ Xaadim Bousso mi nga xam ne it sunu nijaay mooy waajuram sëñ Ablaye Bousso moom itam ñu bokk fasaale ko ci ñaan gi yàlla na sunu borom nangu ñaan yi te jéggal leen te yóbbu leen ci barsàqi Muhammad gisal leen ak seen maam Seexul Xaddim te rëccal ci yëpp rek yàlla na sunu borom def ak njéggal te jéggalaal noonu yàgg fi lool yàgg leen a ñaanal xam naa kàddu yu tënk rek lay doon gannaaw bu ñu nuyoo sëriñ bi sant bu baax a baax kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp ci kàddu sëriñ Fallou mi nga xam ne moo yor organisation màggal gi ak programme bi lépp ci loxoom lañ ko teg
sëriñ bi wax ne bi ko sëriñ bi dénkee mu ànd ak mbooloo mi ak jawriñ yépp ci liggéey bi niñ ko tàmbalee woon ci yëgle bi tàmbalee ci communication yi njëkk ñuy def communiqué yi dañoo dem ci kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa kër gi yëgal leen ko Cheikh Mamadou Muntaxa sëñ Abo sëñ Cheikhum sëñ Abdul Xaadir ak mboolem kilifa yi nga xam ne dañ leen ko war a yëgal ba noppi sàkku ci seen digal door a def communiqué yi mooy noppi jàllale woon nañ ko ci rajo yëpp it média yi ñëpp it ku ci nekk la nga ci war a def nga ko wutoon nañ ay leetar it séddale ko ci mboolem kilifa yëpp sëñ bi wax ne lépp jot na mbooloo mi it wax dëgg yàlla wuy si nañ bu baax a baax organisation bi dara manqué wu ci maire bi ak ñi nga xam ne ñoom lañ dénk wàllu dëkk bi seen taxawaay lépp it man na ñoo ngi sant baax a baax a baax a baax jawriñ ñi nga xam ne ñoo ko jiite buñ ci tuddee Serigne Amar Diop yóbbaale na mbooloo mépp bu dee soxna yi buñ tuddee soxna Aminta mi nga xam ne moo jiite daayira yóbbaale na mbooloo mépp taxawaay baas bi kilifa yi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi sëñ Abdou Karim moom Cheikh Mahmoudou Fadal moo joxe baas yi yëpp ñu gis ci kër gi ba nappi yebal ay taalibe ñu ñëw baas si ko jàpp ci jàpp bu wér a wér taxawaay mat sëkk ak mboolem njaboot Cheikh Mahmoudou Fadal gépp it sëriñ Falloo ngi nii toog moom Cheikh Mahamadou Lamine Bara suñu xabbaan léegi la fi jóge Cheikh Mahamadou Fadal moom sëñ Abo mi ngi nii ci jataay bi njabootu sëñ Fallou gi sët yi ñun ñëpp ak boole mbokk yi mbusoo bi sëñ alaaji mi nga xam ne mooy kilifa kër sëñ Afe ak kilifa kër sëñ Ibrahima ñoom ñëpp it seeni njaboot ak délégation ñun ñëpp ñu ci biir jataay bi ànd kook noonu xam naa kàddu yooyu moom ni ñu koy bàyyi sëñ maam mi nga xam ne moo ko war a jottali li sëñ bi waxoon daal mooy organisation bi moom nee na sant na bu baax a baax ndax lépp jag na rawatee na yéen sët yi nga xam ne yëf yi seen yëf yi maam la te taxawaay bu mat sëkk def ngeen ko ci la ko ca gën a neex mooy àndante gi ngeen boole seen bopp xam ne lu ngeen war a taxawee la teg ko ci xam-xam akuk nosu lépp it sëñ bi nee na xolam sedd na ci bu baax a baax liñ fi wane it ci ñi am pasteef tey doon ay soppe ay wëllëre ci biir kër gi rawatina sëñ Modou Gueye mi ñu doon rendre hommage léegi ab jataayam taxawaayam ci kër gi ñëpp ràññee nañ ko soxna Cumbaan mi ñu ngi koy ñaanal yàlla sunu borom jéggal ko te yërëm ko ak bëggam lu baax ak yéeneem ak taxawaayam ak bëggam lu baax ak pastéefam moo waral boobu ba léegi xel yi jógu ci borom këram a ngi nii ak mbooleem njaboot gi ñëpp it muy njaga ak mbooleem njabootu mañang ak mbooleem njabootu sa njagaloo ñoom ñëpp ñu ngi ci biir baas bi may limit liñ naan lim moom saa soo ci xasee dugg rek njomte mën naa wat wala doo matal soxna jëtu Mbàkke moom Cheikh Mamadou Amin Baara moom mi ngi ci jataay bi mi ngi ci baas bi fi la yendu ba léegi mi ngi ci biir jataay bi jógee gu fi ak mboolem Mbàkke ak mbusoo bi kilifa yi yëpp xam naa loolu sëñ maam sëriñ mi nga xam ne moo yor kàddu sëñ El Hadji dana ko jottali ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci taxawaay bi ak wuy si gi jamono xat na lool sëñ bi nee na jamono xat na waaye message bi jàll na te nit ñi wuy si nañ bu baax a baax waxtaan wi nga xam ne it sëñ Fallou Bousso Assane ak sëñ Abdoulaye Niang ñoo ko taxawee ay xam-xam yu am maanaa génn fii waaye bokk yi daal ñu xam ne liy tënk bi lépp mooy sunu borom bin indiwuñ fi lu dul ñu jaamu ko indiwuñ fi lu dul ñu jaamu ko ci jaamu gi nag da nga ko war a teg ci xam-xam ak am kilifa nit bu dañee ak réer te am kilifa àddunam dana tey àllaaxiram dana tey kon nag ndokk biñ séddoo sëriñ bi te it mu mate ko sëkk borom pénc mi borom jataay bi bokkoon ci ñi nga xam ne pasteef rek ak taalibe ci la tënkoon léppam kon njàngale mi nga xam ne taalibe yi ci lañ nekk taxaw ci taxawaay bu mat sëkk daray lu jëm ci sëñ bi
duñ ko neenal fii jamono tolloo waaye màggal gi ku xool organisation bi sëñ Fallou nee na nii mu mette ak bernde yi nii mu mel ak taxawaay bi xam nañ ne pas-pas moo ko lal moo waral mu mel nii mu mel soxna yi nekkoon ci waañ bi ak ñu nekkoon ci kër gi di jàpp ci liggéey bi ak mbooleem waa koñ bi génn seeni kër dalal gan ñi ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk dëkkandoo yi ñëpp ñu ngi ko yëgal ñëpp seen taxawaay mën na sëkk li ma ciy dolli nag ci sama waxi bopp loo xam ne dama ko yelwaan am na kenn koo xam ne mi ngi ci maire bi tayit ci administration ñaarañ fi ñoo xam ne ci liggéey bi lañ bokk di suñuy mbokk ñu di leen laaxaan daal ngeen dimbali ñu ci lépp loo xam ne danañu mën a dimbali ci ndox mi mbedd yi nii ñu baree am ndox bokk na ci li nga xam ne daal suñ yitte la di yitte waa gox bi lépp loo xam ne jàpp ngeen ne pexe na mu mën a jaar bañ ndox mi mën a génn dem ci canal yi ñoo ngi leen koy dagaan yéen ñi nga xam ne yéen fi nekkal maire bi sëñ Babacar a ngi nii toog sëñ Mourtala Lo mi ngi nii toog te ci kilifa yi lañ bokk kon nag ñoo ngi leen koy jottali bu ngeen dee ngeen boolewaale ko ci seeni carnet sëñ Abdoulaye Bousso mi Moxtaar moom itam mi ngi ci sëñ Fallou it mi ngi fii moom itam ñoom ñëpp yàlla dogal na fii seen kër la te barab bi gis ngeen ko daanaka xaw naa buñ dëggu woon dara sax war naa mën a tax duñ fi màggal ndax ndox mu bari ci gox bi nii te yitee askan wi yëpp la te loolu yàgg naa ne moo fi bàyyi maire bi moo fi bàyyi it état Sénégal bu fi sëñ Cheikh Thioro ñëwoon it loolu lañ ko koy jottalee ba ci président de la république ñoo ngi koy wax daal ñu jàppale koñ bi ba canalisation yi bi nga xam ne danañ ko mën a sof mu dem ca tëli ba dundin wi askan yi dundi fii daal mu saafarawu loolu daal mooy ci suñu kàddu noonu ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñaan yàlla suñu borom ñu teewee ko nag ni déwén te faj aajo yi képp koo xam ne def nga saw ñaq wala ak nu mu tuuti sëñ Fall nee na lépp agsi na jataay ak posté bi ak liggéey bi gis na lépp kon daal xolam sedd na ci organisation bi liñ ko dénkoon jàppale ngeen ko ci taxawu ko ci ba lépp mat ma ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaleykum salaam wa rahmatullah bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa mawala assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi yëkkati kàddu yu nuyoo yi gën a tedd gën a barkeel di ko jëme ci kilifa yu tedd yii fi teeku waaye kilifa yooyu rek ñu di ko tàmbalee fa mu war a tàmbalee muy as Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne mooy jiite yoonu murit yépp di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te may ko wér di ci teg sunu wayjur sëriñ Bousso mi nga xam ne mooy xalifab sëriñ Bousso ak alxaaji Baare Bousso mi nga xam ne mooy xalifab sëriñ Saa Bousso di nuyoo yooyu yépp nag ñu di ko teg ci loxol sunu kilifa gu tedd gi toog di alxaaji Fàllu Bousso di xalifa sëriñ Ibrahima Bousso waaye mag ci njabootu sunu baay sëriñ Abdullahi Bousso mii nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey jii xam naa kàddu yi nag dana xaw a diis lool ci man ndax sama kilifa yi nga xam ne ñoom lañ ma booleeloon waaye ñu ngi seeral sëriñ bi ci turu bokk yépp mboolem askanu Mbusoobe sañ naa wax sax ne askanu Mbàkke ak Mbusoobe ndax man damaa wax ci seen kàddu ñi ngi sant njabootu sëriñ Abdou Kharija Bousso gépp di ko tàmbalee sëriñ alxaaji mii nga xam ne moo nekk ci bopp kër gi te tegale dañuy wax ne ba jiitu bu jubee rek la ca topp day jub waaye njaboot gii nga xam ne ñooy njaboot sëriñ Ibrahim bokk yépp askan wépp ameel nañ leen njukkal ameel nañ leen cant ameel nañ leen ngërëm ci seen yitte ak seen yittewoo gu ñu yittewoo njaboot gi ak yittewoo gu ñu yittewoo askan wi ak lépp lu xew ci askan wi ak fu mu mën a xewee nga gis ci seeni taxawaay tànqam luwuñ dara nëggam luwuñ dara seeni taxawaay mat na sëkk rafet na lool ñu lay xamal ne sëriñ bi ne sarak yi nekk sa ginnaaw lépp loo waroon a taxawee mën nañoo wax sax ne lu seeni kilifa waroon a taxawee kilifa yépp yow mu ci mën a doon la ko tàmbalee ci bàyyi sëriñ Bousso bi jaar ci yow mi ba ci yeneen kilifa yi ci des lu ñu waroon a taxawe ñoom ñii ñi ngi koy taxawe kon seeni cant ak seeni ngërëm ñi ngi lay koy jottali ci turu askan bi bépp dañ feete woon nag ñun ci turu sëriñ kilifa sëriñ alxaaji Fàllu Bousso mi ngi xalifa sëriñ Afiya mu yebaloon sëriñ Afiya moom sëriñ Ceerno
sëriñ Saam moom sëriñ Muxtaar sëriñ Fàllu moom sëriñ Muxtaar ak sëriñ Yaxya moom sëriñ Abdul Mutalib ak sëriñ Jiili moom sëriñ Abdul Mutalib sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Ceerno ak sëriñ Bosoobe moom sëriñ Muxtaar ak man mii ak sëriñ Ilimaan moom sëriñ Ceerno ak njaboot gépp ñu ñëwoon teewal ko fii. xëy na li gën di guddee gi sax mooy dafa nekkoon ñaari yónneen benn bu yónni woon ñu ko fee ca Mbàkke ca loolee ñu doon ubbi muy jàngukaay boobee sëriñ bi doon ubbi ñu teewaloon ko fa ànd ak njaboot gii nga yebaloon ñu ànd ak ñoom teewoon fa mu nekkoon benn délégation ndax loolu lañ fekkoon loola it la ñu wëyal sëriñ Afia di suñu kilifa ñun ñëpp ñu ne ànd topp ci ginnaawam teewal leen fa yéen ñëpp loola moo doonoon itte ji ñuy xamal bokk yépp nag ne njabootu sëriñ Afia ak njabootu sëriñ Ibrahim ak njabootu soxna Awa Bousso ñoom ñett ñi bokk ñetti wayjur naka jekk nii la mas di demee ci seen diggante toppante rek moo fi mas di am bi fi sëriñ Abdul Mutalib jiitoo sëriñ Abdullahi mii moo jiite woon njaboot gi gépp dañ daan ànd ci ginnaaw sëriñ Ceerno ñëw fekk si ko fii ci kër gi lépp lu mas a xewit mu waxtaane kook moom ñu dox ca lañ ca war a dox bi fi Baye Abdou bàyyi ko ñun ñëpp ñu ànd topp ci ginnaaw sëriñ Ceerno ngir moom moo fi magoon ci njaboot gi yépp noona lay doxee ba tey jii dara mësta soppi ko waaye noonu it lañ ko àndee ak njabootu soxna Awa Bousso mi nga xam ne mooy seen mag te tey jii sëriñ Abul Baraka ñuy ñaan mu yàgg fi lool te wér nekk ci kanamu njaboot gi mën nañoo wax ne sax mooy ki mag ci njaboot askan yooyu ñooñu nag ab banqaas lañu ci biir kër sëriñ Bousso bi waaye askan wi nekkul askan wu xaajalu ko ay xaaj ñii nekk ab xaaj fee ñeneen ñi nekk ab xaaj fee waaye ñoom ñëpp dañoo àndandoo tënku ci wenn say dugg ci biir muassasa bi nga xam ne mooy al muassasatu saqafiya lil usratil Bousobiyya boobu moo lëkkale njabootu sëriñ Bousso bi gépp ak njaboot sëriñ Saa Bousso gépp waaye nag kër su yaatoo faaw mu am ay néeg bu ne itam mënut a ñàkk kilifa loolu rek moo tax ñu tudd ñii ñu tudd te nun ñu bokk ci ñu nekk ci seen ron kilifteef waaye ñoom it noonu la ñu tënkoo ci ron kilifteefu ñi nga xam ne ñooy seeni kilifa kon ñi ngi xamal ñépp ne fii moom la fi mag ñi bàyyi woon rek mooy li fi nekk ba léegi ànd bu rafet bu sincère boo xam ne dara laltaayu ko lunut ak njub ak mbaax ak sàmm ndono li nga xam ne moom la ñu fi bàyyiloon loolu sax dañuy santaat yàlla bu baax ci li sëriñ Alxaaji Fallu Bousso mii doon waxtaane léegi tey kenn ci biir njaboot googu muy sëriñ Fallu Bousso Assane dafa mel ne bi mu ko defee ba noppi dalalaat nañ sunu xel bu baax a baax ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne sunu doom yii taxawee nañ ko léegi ci liggéey bu rafet bu am solo bi nga xam ne def nañ ko léegi ci ginnaaw lu jiitu kàddu yi di jóg loolu gën naa dalal sunu xel gën naa dolli sunu yaakaar gën naa tax ñu xam ne ndono li nga xam ne maam yi bàyyi woon nañ ko fi bàyyi yoroon ko moo dox ba egsi sunuy loxo suñ ko bàyyee ci seeni loxo danañ ko àggale fa mu war a àgg te loolu ak cant gu mat sëkk la waaye loolu nag sëriñ Fàllu ñu ngi ciy rafetlu sa taxawaay lool ci ni nga taxawoo njaboot gi ba jëf yu rafet yii di génne xam-xam bu am solo bii nga xam ne ñu ngi koy génne xam-xam di dundal xam-xam di feeñal itam liggéeyub seeni maam yu baax yi nga xam ne moom lañ defoon ci xam-xam ñu man ko tey jii loolu lépp taxawaayu waajur yi la te waajur yooyu yëpp yow yaay seen kilifa kon nag ñu ngi lay sant bu baax ci sàmm gi nga xam ne yow liñ doon waxtaane léegi yaa nga ca te kenn mënu la ca waaye yar nga ci sa njaboot itam ba ñoom ñëpp kenn ku nekk taxawee na ko ci njaboot gi mu yilif ñu ngi santaat yàlla bu baax moom mi nga xam ne moo nu sàmmal njaboot gi ba taxawaay yooyu ñu mën koo am waaye di leen encouragé bu baax it nag ñu gën a góorgóorlu te xam ne jamono jii ñu jëm jamono yi xam-xam la jamono yëpp sax jamono yi xam-xam la waaye jamono jii ñu jëm nag daf cee raw kon lu ñu góorgóorlu woon rek nañ gën a góorgóorlu lu ko raw fexe ba cër bi leen yàlla jox ci xam-xam Sëriñ Tuubaa séddee leen ko ñu fexe ba ñu bañ koo wàcc benn yoon waaye waxtu wu ne fa seen maam yemoon seeni baay yem fa ñu tegaat ca leneen lu ko ëpp ndax dégg naa léegi Sëriñ Fallu wax ne ku yem rek ci li nga xam ne loola nga fekkoon say baay ak say maam defoon ko
yow yaay kii rey ndono li te fasuñu yéene nag noonu bokk ci ñiy rey ndono li waaye dañoo fas yéene bokk ci ñiy dundal ndono li kon nag yéen na ngeen ci góorgóorlu bu baax fexe ba dundal googu la cay seen wàll ngeen def ko ba mu mat sëkk ñu ngi leen ci sant bu baax di leen gërëm bu baax ci turu askanu Mbusoobe wépp turu njaboot Serigne Mbusoobe gépp turu njaboot Serigne Saa Bousso gépp waaye di ko yëkkati nag kàddu yi ci turu sunu kilifa gii ñu àndal muy Serigne Afia mi nga xam ne moom la Serigne Alhaaji Fàllu Bousso Ndumbe teg ci bopp délégation bi ñu ànd ak moom ñu ngi sant Serigne Alhaaji Fàllu Mbàkke moom Serigne Alhaaji Mohamadou Lamine Baara Serigne Alhaaji Fàllu Mbàkke moom Serigne Abo Serigne Touba Silla moom Serigne Muxtaar Silla moom soxna Marème Kunta waaye ànd ak ñoom nag di sant kilifa yi fi teew yëpp njabootu Mbusoobe gépp njabootu sëñ Masamba Kanni ñi ngi nii may jàkkaar lool njabootu sëñ Mbàkke Kanni ñi ngi nii may jàkkaar lool njabootu sëñ Masamba Fati ñi ngi nii may jàkkaar lool njabootu sëriñ Sidna Omar Bousso ñi ngi nii may jàkkaar lool njabootu Sidna Aliyu Bousso ñi ngi nii may jàkkaar lool ak mboolem seen bokk yi nga xam ne ñoom lañ fi teewal ñëpp di wax yàlla nañ fi teewaat na gën a déwén te kenn bañ a manqué wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalina wal axirin wa ala alihi wa sahabatihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama taslima mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi jël kàddu ci turu sunu kilifa sëriñ Alxaaji Bousso mu doonoon kàddu goo xam ne nag liñ ci war a wax lépp mbokk yi fi jaar wax nañ ko jotal nañ te ñoo may gën a jotal kon mbokk yi jërëtuñ ñuy limaat ay tur xanaa tolloo naa nag teggee ni murit boo fa nekkee tey kilifa nekk fa faaw nga tudd leen kon ci teewaayu sëñ Fallu Kaltoom mi ak sëñ Afiya ak sëñ Galas ñu tànn ñooñu ñu yóbbaale ñépp ci nuyoo ak cant yi tuddaati nit moom guddal la waaye sëñ bi dafa wax ne mbokki boppam yii mu bokkal sëñ Abdou Kharaja muy rakki boppam yii nee naa leen sant ndax noppal nañ ko ci lu baree bari muy sëñ Fàllu mii ak sëñ Ibrahima ak seen rakk yépp sëñ Alaaji nee na ngeen seede ne yéen mbokk yi ak taalibe yi rakkam yi di noppal nañ ko ci lu baree bari féete nañ ko fa bari loola moom bokk na ci li nga xam ne ma ne su ko ñàkk wax sëñ Fallu yaag sëñ Ibrahima sëñ Alaaji nee na mi ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal yàlla guddal seeni fan dëgëral leen ndax fépp fu mu war a toog ci dëkk bi yéen a ko fa nekkal kon yéen mbokk yi itam fu ngeen gis sëñ Fallu ak sëñ Ibrahima xamal ne demal nañ fa seen bopp waaye demaa daal leen lañ fa sëñ Alaaji ak waa kër sëñ Ibrahima gépp su noppee ci noonu itam nee na mbokk kii waa kër sëñ Ibrahima Bousso yi kër yépp teewal nañ sëñ Alaaji nee na mi ngi sant waa kër sëñ Ibrahima Bousso yépp bàyyiwut kenn benn buntu kër bàyyiwu ko ndax ñoom ñépp ñi ngi fi ànd ak moom bis bi su loolu waaye itam sëñ Alaaji nee na naa fàttali ne da ngeen si daaw sëñ Fallu Ilimaan mi ngi fi nañ ko fàttaliku ci ñaan bu baax a baax daaw fi la toog ba lépp jeex léegi la ma ko wax sëñ bi am na koo ma doon wax léegi sëñ Murtala waaw sëñ Murtala ban ci waaw sëñ Murtala loo waaw sëñ Murtala waaw ci sant gi waaw baax na sëñ Murtala loo kon moom mi ngi teew moom tam ci jotaay bi su loolu wooyee itam sëñ bi nee na naa ko santal taalibe yi ak ndokki dëkkandoo yi ndax cosaanul bis bi sëriñ Abdou Kharaja ba mu koy def wax nañ ko moo doonoon sant yàlla jaarale ko ci sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ak ñaan yàlla jaarale ko ci sëñ bi radiyallahu taala anhu ak itam boole taalibe yi ak mbokk yi ak wëllër yi ñoom ñëpp ci benn barab ñuy saafaxante di nekk ci lu neex yàlla di jàng xasaayid di jàng alquranul karim nee na loolu moo doonoon cosaanul bis bi kon nag dëkkandoo yi taalibe yi soppi yi yéen ñëpp suñu Alaaji nee na amul seenu pay xanaa lim da leen di bàyyi ak ñaan yàlla di ñaan suñ borom mi amuk fay mu fayal leen bu loolu wooyee la ca toppaat ab soññe rek lay doon
soññ bi nag nee na ñii nga xam ko dañ koo topp ngir yàlla ak sëriñ Abdou Kharija ak sëriñ Touba radiyallahu taala anhu nee na soññ bu tuuti rek la leen di def soññ bi mooy ku ñuy topp ak kuy toppe loola nag kër gii ñu nekk mënees sa ca joxe misaal ndax Sëñ Fallu Asan ñoom wax nañ ko fi léegi ndono yi sàmm ndono yi lañ doon waxtaane ñun nag liñ leen di wax Sëñ Alaaji neen li muy wax yéen taalibe yi mooy day am lu mu leen di fàttaliwaat ndax Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ku mas a dikk ci moom yaa fa indi sa bopp waaye ku toog sëñ bee la fi tax a toog yoonu murit ku dugg yaa indi sa bopp ci sëñ bi waaye li la ba ci sëñ bi nag sëñ bee mooy da nga fee fekk loo xam ne amoo ko woon fa nga jógee looloo tax Sëñ Alaaji ne keroog lim leen di fàttali mooy kër gii Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu cosaanul taale bi yi fi nekkoon am na dénkaan bu mu leen dénkoon boo xam ne bu amal solo jamono la loola mooy lan xam ngeen ne jamono dafa tasaaroo am yuy xew yoo xam ne Sëñ Tuubaa daa mel da ko atte woon lu ma téeméeri at ginnaaw am na magum taalibi moo xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ba mu dikkee jox ko boppam dane ko demal mbusoobe wool ma fa Sëñ Ibrahima Buso loola li tax ma di ko nettali fi jamono toll la bi taalibu boobee demee woo Sëñ Ibrahima Buso mu ne ko Ibrahima ndax xam nga kii mu ne ko déedéet mu laaj ndongale ne ko ndax xam nga kii mu ne ko déedéet mu ne ko boole naa leen ngeen ànd liggéeyal suñ borom daal leen di dénkaan boo xam ne nag loolu la ñuy tëjee muy dénkaan bu am solo ndax fi jamono toll lan la leen dénk daa dénk sëriñ bi ne ko boole naa la ak sa taalibi bii waaye bu ko jay bu ko nax mbokk yi ndax jamono jii ñu toll bariwut kuy jayee ab taalibaam ak a neex loolu nag amut ci kër gi moom am na ñoo xam ne ci jamono yi ñuy toll mën nañoo bañ a doon sax ay sëriñ waaye ay jajeeke naxe daal bare na ci jamono loolu la wax dénk taalibe bi loolu la dénk sëñ bi dafa wax sëñ bi yow sëriñ bii sa taalibe bii bu ko jay bu ko nax waaye wëlbatikuwaat xool taalibe bii ne ko yow sa sëriñ bii bu ko appelé sëriñ ñaar yooyu nag dafa tasaaroo ci jamono bari na ñoo xam ne fañ teg seeni kilifa tubaarkàlla bari na ñoo xam ne itam nañuy traité seeni taalibe tubaarkàlla kon nag nee na ci ndénkaan loolu Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dénkoon Sëñ Ibrahima ak taalibe ba ko toppoon moom tam xam na ne noonu ngeen di doxeek moom mii de jayu leen noxu leen waaye yéen tam ëppale wu leen ko sëriñ la ca topp nag nee na kon njaboot gi nga xam ne yàlla dénk na leen ko ñu juddoo ci biir Touba gii te Sëñ Fallu Asan ñoom wax ko fi léegi ngeen góorgóorlu ci ñuy sàmmonte ko xormay dëkk bi daawet waxoon nañ ko fi ndax dëkk bi kat ñun ñoo ko mën a defaral suñ bopp defar gi nag mi ngi tàmbalee ci biir kër yi dem ci mbedd mi ak penc ya waaye loola defaru xale yi daal way jur yi ñoo ci war a jiitu way jur yi am na ci yoo xam ne nekkuñ fi waaye ku nekkut ci dëkk bi itam war ngaa mën a am ku nekk ca peggu njaboot ga ku leen di teg ci yoon yar leen ci ni Sëñ Tuubaa bëggee ku ne dëkk ci dënd bi loolu itam lu am solo la loo xam ne mu ne su ko ñàkk di fàttalee fii ci biir dëkk bi li muy tëje nag nee na ñun ñëpp war nañoo bokk sant yàlla suñ borom nagan sii daaw réew mi ñu ngi naan dana tàkk ak du tàkk nagan sii ren ñëpp a ngi sant ñëpp seen xel dal nagan sii daaw ñëpp dañoo tiit nagan sii raw ñëpp seen xel dal na kon nag itam waxtu wu ne war nañoo xam ne am réew ay kilifa baax na fa jàpp nañ ne itam nit ñi ci seen pexe yi bopp doon nañuy defe pexe waaye ñun niñ gën a jàpp ginnaaw bu yàlla suñu wooyee ñaanu kilifa yi moom bokk na ci li dalal réew mi kon nag itam kilifa baax na ci dëkk rawatina kilifa yu sell yu mel ni Cheikh Mouhamadul Mountakha yi nga xam ne moom la ñuy tëjee yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te wéral ko ak mbooleen askanu maaram ak mbusoo bi ak taalibi yépp ak Cheikh sépp sëñ bi nee na loolu lay tëju jotaay yi kon nag dëkk baagoon nañ ko sàmmal Sëñ Tuubaa niñ ko war a sàmme